Bonjour mes très chers frères et sœurs, que le Créateur, le Dieu divin, et le messager ne veille sur nous et surtout à nous donner la santé, surtout la santé. Aujourd'hui, ce compte aujourd'hui pour vous publier une recette qui est très importante. Cette recette a été créée par ce verset coranique wal khaytu alayka muhabbatin minni, puis c'est nom de Rouhan, Jibril, Asrafil, Mikaïl et Asrafil. Cette recette-là, ça sert à adopter quelqu'un. Pour l'application, avant tout, je vous prie de l'avoir abonné sur ma chaîne YouTube et surtout partager les vidéos puis activer la cloche de notification pour ne pas rater aucun de mes recettes. Pour l'application de cette recette, il faut écrire cette recette en 3 exemplaires. Si c'est une femme qui veut la faire, elle va mettre leur nom en haut et le nom de l'homme en bas. Si c'est un homme qui devra la faire, il met leur nom en haut si c'est l'homme et le nom de la femme en bas. Mais vous devez la écrire en 3 exemplaires. La première, vous devez la porter quelque part sur votre corps. La deuxième, vous la transformez en acier et le laver. Et la troisième, vous élevez un objet assez lourd et la mettre au-dessous de l'objet assez lourd. Au bout de 7 jours, Inch'Allah, vous aurez des résultats. C'est garanti et que c'est puissant. Je vais m'exprimer en wolof. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu di jaar waa YouTube, maa ngi nuyu ñëpp di jaar mbokk taalibe yi. balaa may jàll sa recette damay sàkku si yéen ngeen gën a yokk abonné yi di gën a partage vidéo yi ndax pare naa pour jox leen li nga xamante ni moom laa yore lépp si xam-xam incha allah. kon lépp lu si waay jël rek yàlla na ko doon loo xam ne lu ko jariñ la, yàlla na ci barke bu wàcc. alxuraan nag pour nga jëfandikoo ko foog nga sellal, kon nag na ñuy jëm di sellal pour di gën a mën a gis njariñ si maanaam li nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo. waaw tey nag li ma leen jël tey mooy si wàllum nopp lay dox. ñoo ngi ko liggéey si wal khaytu alayka muhabbatan minni. C'est un verset coranique qui est très puissant pour nopp doomu aadama. nii nga gisee nii nga koy bindee, fekkee ku jigéen ki mooy nopp turam lay def si kaw, ku góor ki turam suuf. fekkee góor ki mooy nopp turam moom mooy nekk si kaw, turu ku jigéen ki suuf. mu bind ko 3 yoon. soo ko bindee 3 yoon, benn bi danga koy takk. waaw danga koy takk, def téere takk ko. benn bi nga def ko saafara sangoo ko lu tollook 2 fan. beneen bi da ngay wut xool fuy tooy. waaw bu fekkee ki nga xamante ne maanaam maayu la rawaxaanam dafa nekk si ndox, day xool fuy tooy mu suul ko. fekkee ki nga xamante ni ngelaw la, day xool garab gu kawe mu takk si kaw. fekkee ki nga xam safara la, day wut tuuti ndox, maanaam benn pot mu des tuuti ndox def ko si, mu baxal ko ba mu ngeer ba jeex tàkk. bu fekkee ki nga xamante ne maanaam suuf la, day wut benn biteel mu des si suuf ba mu xaaj, maanaam bu doon 20 litres ba mu xaaj, bu jël téere bi def ko si, jëlaat defar suuf ba mu fees, mu tekki fenn boo xam kenn du ko laal. incha allah xam naa su ma jógee fi vidéo yi di ñëw incha allah dinaa fi jàngale na nañuy xoolee nit ki lan mooy sa rawaxaan ak yooyu noonu. waaw maanaam fan la sa rawaxaan te taxawee ak yooyu incha allah si kàttanu yàlla. kon mbokk yi tey lii leen indi loon tey. kon ñoo ngi leen di bàyyi loo xel, maanaam ngeen bàyyi seen xel si seen question si commentaire yi. suñu ñëwee rek incha allah daañu ci def vidéo si kàttanu yàlla ba xam ndax lépp am na fi incha allah. kon nag salaamaaleykum wa rahmatullah.